asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo bi maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam waaye ñuy jiital ci nuyoo bi sunu xalif général sunu kilifa sunu wasila sëriñ Babacar Sy Mansour di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Mansour Sy mi toog fii di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ci teg sunu kilifa ci politique l'honorable maire Demba Diop Sy ak tous les responsables yi nga xam ne ñoo fi nekk di beral nuyoo bu baax nos deux investis muy l'honorable Massata Samb ak l'honorable Madjiguène Mbaye nga xam ni ñoom lañ investir sur la liste départementale de l'intercoalition Jàmm ak Njariñ dañuy sant yàlla bu baax julli ci yonent bi parce que nag yàlla dafa def nous avons fait 21 jours de campagne nii lañ ko commencé woon ak la population tivaouanoise ñu def 21 jours ci commune bi def des tournées ci département bi dugg dans les coins les plus reculés du Kayor te yàlla def ñuy clôturer suñu campagne fii ci xadaratul juma bu sell bu tedd bi kon sant rek moo ñu war ndax nag ku xam Tivaouane xam ni dëkku diine la kon bu yàlla tàggatee ba tey ñu nekk ci politique waaye li muy xat-xat yépp ñuy jël sunu diine di ko jiital kooku sant rek moo ñu war di sant bu baax toute la population de Tivaouane parce que nag depuis bi ñu jógee ànd nañ ak ñun encouragé nañ ñu soutenir nañ ñu dooleel nañ ñu ba ñu yëg ko yàlla mooy maye ndam yàlla nañu yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed ma gëm ko lool itam parce que dama jàpp ni nag bu dee ay doomu Tivaouane kenn gënuñu cee jekk bu dee gëm-gëm ak bëgg Tivaouane kenn gënuñu cee jekk pour représenter le département de Tivaouane à l'Assemblée nationale waaye ma am yaqin lool itam ni mbéju kanam kat borom moo koy fajal boppam foog naa 21 jours campagne yi ñëpp gis nañ axe de communication yi nga xam ni moom la l'intercoalition Jàmm ak Njariñ porté dans la commune et le département et bi ñu gën a soxal en tant que doomu Tivaouane balaa ma naan homme politique mooy wax ju ñàkk kersa gu ñàkk teggin bi nga xam ni kii ñuy wax Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko jëmale ko sunu kilifa diine yi ak sunu këri diine yi ñun nag dañoo gëm ni amuñu lu dul njabootu maam Seydi Hadj Malick amuñu lu dul njabootu sëñ Touba amuñu lu dul sunu kilifa diine képp ku xotti seen worma soxlawuñu la dañuy xotti sa worma et yëg-yëg boobu ma am l'honorable Demba Diop Sy am ko honorable Massata Samb am ko honorable Madjiguène am ko ak képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci l'intercoalition Jàmm ak Njariñ gëm naa ni moom la population de Tivaouane am ba tax na dañuy lancer waat encore une fois un appel gëm naa ni sax appel boo xam ne la dugg na ci xolu population bi mooy que tey ku ñuy fal war nañoo jël sunu kilifa diine teg ci kaw naam dañuy politique waaye ku teg sunu xadaratul bii teg sunu xalif général des Tidianes fii teg li nga xam ne mooy njabootu maam Seydi Hadj Malick fii boo tegee ndombal tànk teg politique ak loo mënti teg ñun ñooñu ko gënal téeméeri junni yoon yëg-yëg bu ñu am la di ko dund balaa politique di am ñu judd ci màgg ci ñu yar ñu ci ba ñu toll nii ñu toll kon tey bu réew àdduna doxee ba kilifa jóg jël wax yu ñàkk kersa yooyu jëmale ko sunu kilifa diine am naam dañuy politique waaye nag dañuy jóg xar sunu tànk tubay ndax gëm nañ ni ñii tey bés bu ñu leen bàyyee ci yàq valeur réew mi ci leen jëm te duñ ko nangu tubaab nag dafa am lu mu wax tubaab daf ni chaque génération a sa mission propre libre à elle seule de la réussir ou de la trahir et nous notre mission avant tout c'est de préserver nos autorités ñaax leen tatagal leen jox leen seen wàccuwaay ba kenn duñu jéggi di dal ci ñoom loolu daal mooy kàddu yi di lancer encore un appel à toute la population ñu mobiliser wu fortement ndax ku jam njabootu maam Seydi Hadj Malick foog naa kenn warul xaar ñu naan la jógal def li nga xam ne mooy vote sanction bi du lenn lu dul mobiliser wu jël li nga xam ne mooy la liste dirigée par le président Amadou Ba muy l'intercoalition Jàmm ak Njariñ le 17 novembre ñu teel a jóg teel a xëy dem ci bureau de vote yi mooy liste bi nga xam ni moo am couleur bu verte bi ak bu blanc bi ci tête de liste bi Amadou Ba nekk ci en photo
ñu jël ko dugal ko ci enveloppe bañ ko coller voter li nga xam ne mooy l'intercoalition pour wan nouveau régime bi ni amuñu lu dul suñu kilifa diine buñ leen soxlaawul ñun soxlawuñu leen ci gàttal loolu mooy communication tey bi te yàlla xam na ni si c'était à refaire nous allons le refaire 1000 fois parce que gëm nañ ni suñu kilifa diine amuñu lu leen sut amuñu lu leen ëpp te suñu biir xol ñoom ñoo ci nekk ba jeex takk allahumma salli ala sayyidina muhammad loolu mooy kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye monsieur le maire dama lay defal une mention spéciale kilifa nga kilifa du lu ñuy wax waaye lu ñuy jëfe la boot nga ñu uuf nga ñu ànd nga ak ñun ci 21 jours yi wàccee sa bopp ba tolloog ñun wéttali nga ñu itam sur tous les plans mobiliser nga sa njaboot yépp xooloo ku def xooloo ku deful dangaa dajale njaboot gi ngir yàlla rek tax te xam ni ay doomu Tiwaawan lañ donte ay xale lañ foog naa am nañ ay xel dañuy gis dañuy dégg kon ñu ngi lay sant bu baax ci effort yi nga xam ni def nga ko ba 21 jours de campagne yi ñu def ko ak 0 faute di sant toute ton équipe bu ma limee rek mën naa jum waaye ñu ngi lay seedeel ni kontaan nañ ci yow bu baax a baax yàlla na yàlla guddal sa fan ba lépp loo xam ne rek yéene nga ko commune Tivaouane ak département bi yàlla def mu réaliser wu te nga fekkee lépp tatal allahumma salli ala sayyidina muhammad jërëjëf a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu waaye di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg mbooleem koo xamante si nii sët nga ci Seydi Hadji Malick waaye di nuyu sunu kilifa sunu président du parti à Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy li ñu fi dajale ku ne gis na ni macha allah xadaratul juma la ñu fi def loolu nag miin nañ ko ci Tiwaawan ku ko xam ko wasifa xam ko lazim xam ko xadaratul juma kon ñun lu nu def politique sama discours bi nag dama bëgg ñu ñépp xam ni du discours politique mais discours taalibe la ndax tey lu nu politique suñu gisee ñu xotti suñu war may kilifa ñu dindi suñuy mbubb yi politique teg ko fee xeexal suñu kilifa diine yi nga xam ne amuñu ñu dul moom ku wax Tiwaawan wax Cheikh Seydi Hadji Malick ku wax Tiwaawan wax Seydi Aboubacar Sy ku wax Tiwaawan wax Maam Mansour Bal Xawmi ku wax Tiwaawan wax Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ku wax Tiwaawan wax Serigne Mansour Sy borom daara ji ku wax Tiwaawan wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ku wax Tiwaawan wax Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ku wax Tiwaawan wax Pam Maodo Sy ku wax Tiwaawan wax Maam Habib Sy ku wax Tiwaawan wax Serigne Mbaye Sy Abdou ak seeni sët macha allah gis nga ñooñu dañoo cher ci ñun waaye ku wax Sénégal it wax Cheikh Ahmadou Bamba wax Seydina Limamou Laye wax Maam Bou Kounta Ndiassane wax Maam Baye Niass wax Serigne Thiénaba wax tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci jàngu bi kon tey jii sunu discours bii dañoo am lu nu naqari lool ñu bëgg waxtaan ak képp kuy yëngu ci diine rawatina Tiwaawan rawatina yi ma lim yépp muy Tuuba ak Njaasaan dafa am koo xam ni ñu koy wax Cheikh Omar Diagne nekk ku ñàkki teggin koo xam ni tey ku la laajoon kuy maamam doo ko xam ku la laajoon kuy bàyyi Cheikh Omar Diagne doo ko xam waaye ana kan mooy laaj kan mooy Seydi Hadji Malick ana kan mooy laaj kan mooy Serigne Touba ana kan mooy laaj mag ñi ma fi lim ñépp ñooñu tey nga xam ni jiitu nañ suñu judd ñun li duudu kenn di wax naan xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm koo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel noonu la ko suñ borom jagleele ñooñu kilifa diine yi ma fi lim ñépp
ñun Sénégal diine moo ko lal diine mooy sookul bi Léopold Sédar Senghor daan na wax ni Sénégal xaj nañ ci benn pantere ndax boo jëlee kilifa diine yooyu ma lim yépp mën nañoo dugg ci pantere waxtaan buñ génnee ni Sénégal doxal ku nekk dox parce que ku ci nekk am na mbooloo moo xam ni moo ngi ci sa ginnaaw kon ku mel ni Cheikh Omar Diagne moom nga xam ni ñàkki teggin mu sañ a taxaw wax ni mboolem mbind mu Seydi Hadji Malick bind ak mboolem mbind mu Cheikh Ahmadou Bamba bind dañ ko war a teg ci taabal yi corriger ko ndax dafa am ay faute ma koy wax ni Cheikh Omar Diagne yàlla ñàkki teggin Cheikh Omar Diagne doo nitu dara ku toll ni Seydi Hadji Malick li mu liggéey ci Tiwaawan nga xam ni tey foo nee cëpp Tiwaawan naasiril xaq bil xaq di fi jolli foo nee cëpp Tiwaawan dégg ñuy wax jawharatul kamal foo nee cëpp ci Tiwaawan dégg laa ilaha illallah dégg wasifa dégg laazim kooku nga xam ni jàngal na maam yi jàngal bàyyi jàngal ñu ñun ñi jàngal suñuy sët ak suñuy doom kooku soo sañee taxaw di wax ni li mu bind dañ ko war a corriger ma lay wax ni Maodo maftuhun alayhi la kooku ku mu jàngalul doo ko jàngal kon ñu lay xamal ni waa Touba jële décision surtout Serigne Fallou Mbacké def vidéo génne carte électeur am ni sunu mag ñi ku leen bañ nanu la ku leen tuutal ñu tuutal la ku leen doyadil ñu doyadal la sunu carte yi nag ñoo ko moom surtout Serigne Touba boobu mu wax njaboot yi ni leen na ku nekk nàmm sa carte le 17 incha allah ñu sanctionné Cheikh Omar Diagne sanctionné waale ñi nga xam ni ñoo ko ngemb ndax bi mu waxee loolu ñooñu nga xam ni tey muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko jël jox ko ay ndombay tànk dugal ko ci biir palais bi te ci moment boobu képp ku ni Ousmane Sonko ndong sa ñu convoqué la dik wala ñu tëj la ci biir kaso bi bërki Dembo Ndiaye ci mujj bi mu génnee menacé ministre de l'intérieur menacé ministre de la justice wax ni l'état a failli ci moment boobu la ñu kar cortège yu sàmm sa kàddu jël mbooleem koo xam ni rek sécurité nga woon ci biir sàmm sa kàddu jël leen yóbbu leen kaso kon daal ñun suñu kilifa diine yi lu leen waay wax ñu wutal la mbaqus waaye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko la wax lu ko waay wax dem kaso ma bëgg nag Tiwaawan yépp ñu xippi seeni bët li ñuy wax du waxu politique mais dañu attaqué suñu kilifa diine yi suñu kilifa diine yi nag ku ko attaqué réponse bi dafa war a ñëw waaye nag am na loolu ñoom luñ ci ñam ndax ku ne gis na Ousmane Sonko bu fi daan ñëw ni mu daan mel ak ñëwam bu mujj bii mu ñëwee Tiwaawan nga xam ni garage la duggee jaar tali Kër Matar bii ba marché waaye benn nit topp ko nit ñi gëm naa ni Seydi Hadji Malick nga leen téye man lu ma gëm la ndax bu fekkente ni da ngay manipuler di wax lu dul dëgg ngay ngemb ay nit ñuy dal ci sunu kilifa diine yi gëm naa ni fii moom boo fi duggee fii xurum la boo fi duggee rek am lu la dal mu dem ni naa ñibbi ndax waa Tiwaawan dëddu nan ma mu dem ba Thiès am ñu ni ko ñëwal soo ñëwee dinañ boole suñuy nit yi ñu am dajaleel la ko Carrefour ndax au moins ñu sauver l'honneur mu dawaat jóge Thiès yagar rek ay otoom ñëw bi mu ñëwee ba Carrefour ñoom ñoo mujj di wàcce nit ñi ci seeni bus pour ñu taxaw pour tàcc Ousmane Sonko loolu doy ko mu dellu si waat une troisième fois Tiwaawan ñëw ba Ngaay ñëw Pire dem ba ay Ñaaxeen kon kooku xam nga ni jaaxle na waaye sunu mag ñi ku leen tooñ la ñuy rocc ca yow sax doo ko yëg may wax waa Tiwaawan nag ni leen élection yi nu jëm déclic la war a doon pour ñu wan ñi nga xam ni tey ñoo ngemb Cheikh Omar Diagne wan ni leen sunu kilifa yi duñu moroom ma bëgg nag ñépp xippi seeni bët xool listu jàmm ak njariñ bii ñu nekk bis bu yàlla defee ñu dem assemblée nationale juróom benni doomu Tiwaawan dinañ ci nekk ci département bi par contre beneen liste bu ngeen fi voté na ngeen xam ni da ngeen a sanctionné Tiwaawan te yàlla mën naa def fii ak juróomi at
fii ci commune Tivaouane député mën na fee bañ a yeewoo loolu il faut que ñu xam ko moo tax ma bëgg na ñépp xam ni lu nu xam rek araf bu nu mën a xam c'est à travers Cheikh Seydi Hadji Malick wala Serigne Touba ñoom ñooñu ko xamal kon ku leen gàjji ku leen ŋàññi ñun nañu jël suñu carte yi parce que occasion boobu rek lañu am pour man leen a fajal li nga xam ni moom leen di def te gëm naa ni Tivaouane incha allahu rabbi le 17 incha allah dinañ faj mer mi nga xamante si nii suñu kilifa diine yi am na ko ci ñoom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi nuyu coalition jàmm ak njariñ di nuyu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour di nuyu bépp njabootu Seydi Hadji Malick ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen nuyu di nuyu les investis yi toog di nuyu aussi l'ensemble de ñi ñu àndal ñëpp ndax investi bu nekk am na ñu mu àndal pendant 21 jours kenn wàccul sal tànk donc ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu coalition bi di nuyu le coordonnateur de la coalition muy Souleymane Khoule ñu defal ko mention spéciale ci organisation bi nga xam ni def na ko ci campagne commune bi dox ko di remercier aussi Ousmane Sarr mi nga xam ne moo doon coordonnateur bu département bi moom it ñi ngi koy sant bu baax a baax gis nañu taxawaay bi ci l'ensemble du département di remercier aussi la jeunesse di remercier jigéen yi di remercier njaboot gi yépp di wax ni xëy na am na foo leen laal man damay jaar beneen boor dama gis léegi benn lettre boo xamee ni LGBT ça veut dire mooy association góor jigéen yi ñoo ko yónnee Ousmane Sonko di ko sant lettre baa ngi fi moo leen bëggee ñëw partager leen ko ngeen gis ko bind leen ko mu bind leen bind góor jigéen ñi bind ko di ko féliciter ci campagne bu mu campagne Sénégal ak ci dooleel bu mu leen dooleel loolu di gàcce ci ñun gàcce bu rëy a rëy la bu ñu toogee ba ñoom ñu am fit di bind lettre di ñu yónnee ci kontante ci li nga xam ne taxaw bu leen Ousmane Sonko di taxaw donc ñun war nañoo am gàcce loolu mooy deuxième mbéj bi nga xam ni Ousmane Sonko mbéj nañu ko mbéj bu njëkk bi mooy Cheikh Omar Diagne deuxième mbéj bi mooy bii mais am na beneen troisième mbéj xam ngeen ban mbéj la ñu mbéjaat bi ñu defal seen projet dañoo def seen projet génnee Tivaouane ci ville religieuse yi considéré wuñu Tivaouane comme ville religieuse te dama yaakaar ni Sénégal kenn mënul génnee Tivaouane ci ville religieuse ndax programme bi nga xam ne moom lañ def ci ville religieuse ci Sénégal pour ñu mun ko lawal mu dem ci biir Sénégal ba mu daj Tivaouane lañ ko commencé ak sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine kon tey bu ñu demee ba ñoom ñu defar seen projet def seen projet ba mu jeex seppi Tivaouane def ko ci zone bi nga xam ni mooy zone côtière ça veut dire mooy zone fowukaay comme ay Saly ay Somone ak i def yi ñun de dama yaakaar ni bu fekkee ni que Thiès région de Thiès dañ ci génnee diine te kër yu magu diine yëpp yi ci nekk damay am problème Thiénaba biir Thiès la nekk Ndiassane biir Thiès la nekk Tivaouane biir Thiès la nekk Ndank biir Thiès la nekk Pire biir Thiès la nekk bari na ay dëkk yoo xam ne mun naa ci lim juróom-ñett loolu rek day wone firnde ne munoo jël communauté yu toll noonu
nga xam ni ñëpp diine moo tax ñu nekk communauté yooyu nga seppi leen def leen ay zone de plage ak zone de distraction ça veut dire que ñoom génnee nañu ci diine mooy nañ ñu dugg ñun ci fo ñun nag yàllaa ñu dimbali ba nga xamee ne que ñun ci Tivaouane la ñu bokk nga xam ni waxuma sax nga di fi dox wala nga di fi dëkk boo ñëwee taxaw fi dong yàlla dimbale la wàccee say bàkkaar loolu Tivaouane dong la ko yàlla defal loolu du man maa ko wax de sëriñu mag yi ñoo ko wax damay wax ni am na sëriñ boo xamee ni moo nekkoon Medina Gounass bi ko nit ñi waxee ne ko dafa ñëw fii Tivaouane nit ñi di waxtaan ak moom mu leen boo leen xamoon leer biy jógee Tivaouane di dem ci kaw leer gi fii lay jóge biir Tivaouane di dem amul kenn kuy ñaante sa ñaan du centralisé ñëw jaar fii biir Tivaouane doog départ loolu man waxuma ko moom moo ko wax kon loolu dafa am solo pour nit ñi di xam ne mag yi buñ daan wax ñoom am nañu xam-xam buy wone ni que fii nga xam ne fii la El Hadj Malick ñëw Seydi Hadj Malick fi mu dëkk am na la moo taxoon mu ñëw fi ndax ñëwul rek xëy rek ñëw Tivaouane comme ça dañ ko tegtal xëcc ko ba mu ñëw ba Tivaouane ñu doog ko fee teg te tegu fi boppam damay wax ni sallallahu alayhi wa sallam kenn dong moo wax parcours am ba mu jeex ñu koy jàngale ci université naar yi Seydi Hadji Malick rek la amul keneen koo xamee ni li nga bind ñu ngi koy jàngalee ci université naar yi amul loolu moo tax ku jàngee Tivaouane université boo dem doo fa yàgg ndax li nga jàng fii day mot ba da ngay bëgg dellu si waat kon nag ñun mënuñu fooyee suñuy kilifa kon nag duñu nangu ku leen fooyee lii Masata wax yeeyaa wax ko waa Tivaouane yépp a ko waxandoo dama gëm ni balaa ñoo xam li ñuy def lan la dañoo voté ba le 17 ba pare ci la ñu xam Cheikh Omar Diagne ndax tooñ nañu wala tooñuñu ci la ñu xam ndax Ousmane Sonko tooñ nañu wala tooñuñu ndax Ousmane Sonko lii nga wax léegi dama ne mag yi ku leen toon boo duggee ci dëkk bi ñu won la ko fii gars yi dañ fi daan dugg di tambaamal nu mu leen neexee boobu ba léegi kenn mënu fee doxante lu tax tooñ moo tax mag kenn du ko tooñ boo tooñee xale mun ngeen a xeex mais mag boo ko tooñee day toog fu mu toog di la duma te loxoom doo la laal loolu moo fi am te loolu lañu gëm tamit dañu gëm ni loolu moom mooy li nga xam ne moo fi nekk en tout cas ñu ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp di leen gërëm di leen sant di leen féliciter seen taxawaay di sant sëñ Mansour Sy bu Xalifa Baye Mbacké ndax nag lu ci bari ñaan yi ñuy def nii yëpp chaque année wala saa yu ñu nekkee ci campagne moom la ñu àndal di ko defandoo yàlla dañu defal sutura li ñu bëgg yàlla dañu ko defal ñaan yi nag du ñaanu gone bari na fi ay ñaan yoo xam ne dégg ngeen ko mais nag am na ñaan yoo xam ne kenn déggu ko ndax du lépp la ñuy teg ci kaw taabal bi li nga xam ne moom moo mën a génne rek la ñu mën a génne teg ko si mbooloo bi kon ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax di sant nag madame Diop muy Adja waaw dinaa ko sant maa koy sant sama bopp ndax fii bi ñu commencé campagne ba léegi du ndékki du añ du reer du yaramam du dara la bàyyi lu mu am def na ko pour satisfaire nit yi kon war nañ ko sant gërëm ko ci lii mu def defal ko ñun ñëpp la ko defal man la ko defal mais yéen la ko defal tamit parce que li mu ko defal tamit xam na ni que bu ko defee tamit moo ko war mais def na ko bu ko warul woon bu ko deful woon tamit lu mu gàtt gàtt dañu wuti keneen ko def mais comme moo ko def nag moom la ñuy sant nit nag bu defee lu baax da nga koy sant bu nga waree sant wax ko fa nga ko war a waxee man ragaluma sant kenn man ku ma bëgg sant sant la man noonu la ma yàlla bindee kon nag ñu ngi koy sant bu baax ci li mu taxaw njaboot gi nga xam ne ñoo fi daan di yendu di fi toog bàyyi 1h du matin 2h du matin mu toog di ñu xaar pour ñuy reer wala pour ñuy añ wala pour ñuy dégg en tout cas ñu ngi koy sant bu baax si loolu lii ma wax it ni ma ko santee noonu la ko ñëpp santee ñëpp laa waxal naa sama bopp mais waxal naa lay parce que loolu tamit ci la bokk damay bañ mu yóbbu leen waaw waxal naa leen il faut que ma waxal leen
parce que maa leen njaboote yéen ñëpp kon nag ñëpp laay njaboote kon ñëpp laay waxal en tout cas ñu ngi leen di sant bu baax dina wax nag takkaleen seen fit gis ngeen fii dama ne dañuy gagné bu soobee yàlla dañuy gagné amul xel ñaar amu fi xel benn la nit buy wuti di ñaan yàlla da ko naan may ma nangam man ñaanuma à peu près dama naan yàlla ji daf ñuy may loolu laa gëm te incha allah dinañu may loolu moo nekk sama biir xol ni ma ko gëmee laa koy waxee jàppale ni jàmm ak njariñ dana am majorité ñu gagné jàmm ak njariñ dana gagné partout ci Sénégal ba ñun ñëpp ëllëgee mu nekk suñu sac mu nekk suñu tiitar di leen wax ne leen takk leen seen fit yi ngeen toog te kenn ku ci nekk boo demee na nga wax ak sa njaboot dox ak sa njaboot xam ne que jour dimanche bu kenn tayal bu kenn bàyyi bu ne ñëpp xëyandoo à l'heure ñu xëy suba dox ko nuñ ko war a doxee li des bareetul benn fan di def na ngeen ko jox mu jeex ñu gañe leen boo liggéey ñu xam ne duñ seen morom loolu mooy caw yi mu leen doon wax keroog faaw ñu caw leen caw bi mënut a ñàkk il faut ñu duma leen asalaamaaleykum ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf.